Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Patrouille Poutouri. Hatmoul Maktoumi. Hawi Shariati. Hamil Hakikati. Alamu Tarbiyati. Zul Izzil Bukarrab. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة أنل بها وطري. السلام عليكم mbokki teddu sali may baye xel fi ci studio bu Maktoum Prod ci kaddu gi sen mbok le mam cheikh ahmed tijani job sukuna samay beti mom talal ko samay loxo xol sama sangla di ziyara sayyidi wa mawlaya habibi sheikhi asayidi cheikh mohammedin al mustafa si al maktoum sang bi assalamu alaykum nuyu ak ziyara ak ñaanal sunu capitaine mawlaya mam cheikh ahmed tijani miqbasu zaman mbok internet yi may baye xel ci Maktoum Prod am bik ci lol tay ci bisu talata ji delli suat and kian ginaaw bima waxe demb ci fateliku Seyd El Hadj Malick nga xamni mi ngi fi jugge won talata 27 juin 1922 mom Seyd El Hadj Malick yalla yalla yok leram te tas ñu ci barkem Seyd El Hadj Malick si alayhi ridha al malik tay nak mbokki li waral sama video tay di le 28 juin tay nak dama ñew ngir ndokel ak ñaanal kenn ci man ku sori lol ci man cher lol ci man nit ku tedd te sel yalla bo lañu bu yag du tay yag na lol sax yalla xamnako wa ay media yeb taxaw kon koku tay moy anniversaire am moy serigne mustapha ndoy attijani di oustaz mustapha ndoy attijani di rappeur mustapha ndoy attijani mom moy l'homme du 28 juin tay motax ma ñew diko souhaiter joyeux anniversaire ñaanal ko sutra ak tawfiq ehsan suma toge ba mu yagg di xalaat bañ daan and ci ay jamono di dem animation goudi aljuma lay ndeysan chetetetet kon nak koku and bi du tay yag na lol na wax ak mam cheikh ñoo harita munima mam cheikh togal yow bi nga xamé mustapha ndoy yagul tax bobu japp ne Maktoum Prod motax ma xam mustapha ndoy te biñuy and mak mom bobu mustapha musul dem mbour wa bob demagul mbour bawa mbour diko xam lol la ci djublu manako kon mam cheikh togal yow da ngay xaar amna andi yo xamne dimb la du tay yagna kon nak cheikh mustapha ndoy nit ku bax nit ku yiw nit ku fonku nit nit ku woyof tay xawma sax yeen kaddu lay yekati jeme ci mom mo Mohamedou Mustapha Ndoy attijani bokku na ci lima gëna marqué ci mom moy fonku xam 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 nga Cheikh Ahmed attijani Sharif radiyallahu anhu bu ngeen set lo voyage am ya mo xam ci mashriq mo xam ci maghrib voyage am bobu mu doon wéré nitu yalla yi nga xamne fune jaar na fa fune jaar na fa bakki rek mu téré ji ca makkatul mukarrama ak nitu yalla bam fa fekkon boba lamu dajé ci ay nitu yalla kèn xamul mu toll amna ci ño xamné gisséwul ak ñom yaqzatan ni way bari na ci kumu yegg dang koy glisser ben lettre bind ci la nga ci bind amna kum ca dajé ak sax bamu dajé ak mom dafa japp ñaari lo dafa japp loxom téé ko ne ko yow yalla sopp na la dé cheikh ne ko kula ko xamal mu ne ko min indillah nako ci yalla la ko xamé les femmes ne ko mustapha limay yem ci yow moy sakku xam xam ndax man mi di wax ak yeen
luma koy xam xam am nay jamono yag yo xam daf ma reer te mi ngi bir Senegal digi tuyo boba ma ngay woor xam xam rek am mak mum deg ne yalla baxé na la ci walu xam xam kulli fannin nak mu dem fa yeri ko ko xol ko lepp ngir rot xam xam fa tabarakallah tamane ko pek xam xam ba fess del ko la xol nak ne la rappeur bi waaw rappeur Serigne Mustapha lissane koku nit ku tedd la nit ku bax la nit ku yiw la ndeysal yalla xamnako je voudrais vous faire connaître Mustapha de mon affection ma ngi lay souhaiter joyeux anniversaire il est beau spirituel fa ma togn ko ne quoi sa beccik ya nga dan sol sa costume di dagu ci kaw tali fi ngi lay setan des fois del sol costume sax diko defé émission nek tax yow costume daf la japp lol amna bes mu def émission am ko commentaire nek ko la xolle xamna ya ngatak cravate manako deug deug ya gna tak cravate rek Mustapha xam nga ndjol costume dako japp waxuma ndama nak ndjol dal costume dako japp ay ndama nak mom Mustapha dal bu solan costume ba taxaw ah tabarakallah tabarakallah spirituel nek ken dou le tuddé ab oustaz wala ñu tek ci oustaz playboy ndeysan mamam moy mam atouman nekkon elimanou sidil hajj malik fonkon ko lol mom mam atouman xayne ci waxtan yi def ci mak ñi inshallah ñak bes dinañ leen dikkel ci mam atouman di mamam fofu mo fa xousé damay dig bayil ma yam fofu ñak bes dina ñu defal spécial waxtan ci mamam aha ya xamne tiwa won ñepp ko fonk tambalé won nak ci sayyidil hajj malik ndax fi ko mawdu tegon cheikh al khalifa serigne babak xassi tek ko fa ak mak ñum jamanon tek yep mak mu ne def cede ci mom kokoy mamam mam atouman Mustapha do mu tiwa won la njabotu cheikh sayyid mohammedul mustapha si al maktoum kon nak cheikh mohammedul mustapha ndoy l'homme du 28 juin mangli souhaite di le souhaiter joyeux anniversaire jare na ci ndokel mbollem ko am sey wolere buma ci tuddé oustaz birama bassin ah oustaz birama bassin dem def na waxtan bu am solo kon nak ziar na ci tam sunu yaay mama bafou ndokel ko ci bisu mustapha ndoy bi ak harouna rashid sek ali nyaay beug ci bitam dugal na la ci biir ak mbolem mbokki mbolem soppey mohammedul mustapha ndoy tay moy anniversaire am kon nak mustapha dundal ba faw puis allah ses anges de prophète kon nak mbokki fi rek lay wacce cadeau bi tay besu ndokel la won besu sargal la won ci sama wulere bu bax bi mohammedul mustapha ndoy yalla sam la ar la laq la fa lo xiyak kat ya gul yalla sam la zahiran wa batinan yalla nga yag fete bes bi nit ku bax nga nit ku fonku nit mu way tam nit ku man ko lere yalla xam nako buy dem etats-unis d'amérique dama mam cheikh bi sangam lay def bu retourner bala retourner dama mangi ñew bu ñewé buy dem maroc dama mangi ziar ji abul abbas bu toggé ci rawdom ba wo ma ni ma mangi rawdu abul abbas yalla xam nako woré genn de buy defi test covid sax dama suba dama defi test fu mu tollu dama mam cheikh mangi tollu bërepp sangam té mu leen ko ci baña fekk way mbaxam ak yiwam ak sam ko leure sama digeunte ak mom fonkuma lol yalla xamnako yalla fay ko yiw sam ko zahiran wa batinan kuñu fonku la ku am tiofel ci ñun mustapha ko nak dundal ba faw dundal ba say maydi bawal yalla sam le zahiran wa batinan motil se yene sam le sa paspas ci se ke paru kilifa ngene bobu legi mangi wiri rek ndax luma bëgg wax ci mom xép ko kon nak souhaité nako joyeux anniversaire cheikh sayyid mohammedul mustapha ndoy atti jani tay moy anniversaire am
kon nak tay bis bis spécial la ci maktoum pro di la wax nak ni Mustapha gaay ñepp nenañ la nam nañ la ci émission kérok ci sargal cheikh mahmoudou mustapha ci tiwaawol may dox bamu yagg am ku tiij sama loxo wallahi xawmako sadé té sama loxo ni ma waxal mustapha niko sirajus salik bi mu tambali won le ko continue ndax man jangon nako ci daara ja waye dama fëttali won bim ko tambali dama né alhamdoulillah ndax mu mën ko jangal kon nak niko mu dimbali ñu ci kon nak message bo nga message bangok jallina yow mi ma tiewon kérok ci tiwaawol sa message jallina fi la ci kaddu gi mbokk yi jox len dig dajé tay bu 20h joté dina delu swat inshallah fi ci maktoum prote waxon na len ko dimb ci discours sangé bi inshallah 20h ou 21h rek dina delu inshallah jere ngeen jëf maktoum prote n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. شريعتي حامل حقيقتي علم التربية ذو العز المكرم ما شاء الله.